رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الصلاة والسلام على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa Islam Pro ñoo amaan mbégte di dellu si ak yéen tey fas yéene def ak yéen nasiha tuuti ginnaaw ba ñu sante yàlla mi ñu may ñu dugg woon ci 2020 bi ci bismillah rahmaan rahim. yàlla nañu may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. ñun nag suñu wàllu bopp li ñuy participer ci ay kàddu ci at mi moom mooy ginnaaw ba ñu sante yàlla mooy yéen jullit ñi di leen fàttali suñu bopp rek di ko tàmbalee ca waxi Cheikhul Xadim ja da Sëñ Tuubaa ne woon na àdduna moom bu demee bay jeex at ci boppam at mu bees dootu dàq at moo xamante ni dafa jàll. kon loolu bu mu tax ngeen tiit, waaye xekk ma la laaj maanaam mooy yàq jamono moo tax. jamono moom wax dëgg day xëy di gën a yàqu rek, mais jamono lu mu yàq lan moo ci yoonu jullit bi dara. kon jullit bi daan njëkkati li fi yonent bi indi woon bis bu ko rappelé rek moom day mucc te day rëcc te day raw. dana rëcc ci seytaane, rëcc ci shayatin ci nit ak jinne. waaye buñ fi ne ñukk li nga xam ne moom lañu rasulillah bàyyil, waxuma la ab noonu ci iblis, waxuma la jëmi seytaane, waaye li gën a tuuti ci àdduna aw yow sax bu la fexeelee daaneel la te it nga topp kon bokk fàttalil waxe suñ borom ja mu ne wa ida sa'alaka xibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida dahaani falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. allahu akbar. mu ne quand mes serviteurs t'interrogent sur moi, bis bu la sama jaam ñi di laaj ci man yow Muhammad, alors je suis tout proche. nee leen man de ku leen jege la. je réponds à l'appel de celui qui me prie. te képp ku ma ñaan rek danaa la wuyu ca la may ñaan quand il me prie, qui répondent à mon appel. kon it man bu ma leen woowee nañ ma wuyu et qu'ils croient en moi, tey nañ ma gëm afin qu'ils soient bien guidés, bu ko defee ma gindi leen. kon li ma bëgg wax mooy ñaan bokki 2020 2021 lépp ñoo yem ci yàlla. 2021 bi bala ngay wax naan dafa doon at moo xam ne metti na gaa, mais santal yàlla, ndax lum tuuti am na xéewal yoo xam ne yàlla defal na la ko. te yaa ngi gis koo xam ne mi ngi jàmbat, mais yàlla def na mu mucc ci corona bi, mucc ci ay tawat, yàlla defal ko ci xéewal. ñi yàlla may leen doom, ñi yàlla def ñu bëggoon ay examen réussir ko, ñi yàlla doon def ñu wut ay papier am ko. kon neex ma yooyu, xéewal yooyu da nga koy sant yàlla ba pare. xul alhamdulillah. li nga xam ne moo ci musiba nag muy corona bi ak jafe-jafe yi, nañ ñaan yàlla 2021 mu doon at moo xam ne atum naataange lay doon, waaye atum ngëneel lay doon. kon mbokk yi jullit bi wala boog jullit ñi li leen war ci génn ci at mu bees, dugg ci at mu bees, du lenn lu dul di gën a wakkilu ci yàlla te xam ne bis bu jullit ñëpp dindee naafeq ci seen xol yi, jullit ñëpp àndandoo doon benn di dimbalante, tere yàlla yépp péché yi ñu maytu ko, li yàlla digle lépp ñu ci góorgóorlu. mbokk yi taw yi day bari, gàncax gi day sax, njaboot gi day bari, day barke, balaa yi day wàññeeku, tawat yi day wér, yàlla day yokkaat famille bu baax a baax a baax ba suñ dund lépp day maase na tax. kon 2021 bi ñu jëm kat ñoo ko mën a jagal, ñoo ko mën a neexal, waaye ñoo mën a tax yàlla dimbali ñu ci nan, ci dellu ci yàlla, ci ndaka taw batan na soo xam, ci tuub bu sell jéem koo jege, ci xam ne àdduna ñëwuñu fi pour lenn lu dul di jaamu yàlla rek. bu ñu xéewal dikkalee nañ ko sant yàlla, bu ñu naqar dikkalee nañ muñ, ndax kat inna allaha ma'a sabirin. كمن تدخل النار فقد أخزيته